Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. kii ñi ngi fi nga xam ne tabarakallahu mooy bisu sagata bi xam ngeen ne bés bi nag ñi ngi ko jégleel Alaaji Mbay Njaay gis ngeen xéewal yi nga xam ne tabarakallahu nag am na bis bi nag xam ngeen ne Kalasaan Njaay tabarakallahu ñoom ñi nga xam ne ni si mooy cosaanu Baye Mbay waa sagata jël bis bi jël ko lépp jox ko moo tax tey nu ne fii ci biir kër gi li commencé nag ndekkee xéewal yi tabarakallahu gis ngeen leen fépp foo xamee mbokk ma nga fa rek bàyyi ko na fa ñëw ci bis bi ngir yàlla ak bis kontaan ci li nga xam ne moom la waa sagata def waaw mu mel ni nag ñi ngi fi nga xam ne nag suñu mbokk yi caaleen yi waaye même li ma jaaxal nag caaleen yi rek laa fi gis Pape bis bi xéewal la de. waaw xéewal la. fii mooy kër kan. fi mooy kër Cheikh Tidiane Sall. sëriñ Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall. man may xalif bi di Pape Sall. ndeysaan. ñu daje fii di def gàmmu sagat. mais nag man damay sant. damay sant tàmbalee ko ci samay rak. ñoo bokkal ndey baay nga xam ne mooy Alaaji bi Souleymane. ñoom ñooy góor. jigéen ñi Xadi Sall mooy xalif général. ndey Sall te man tam ñëw. ñu àndandoo wax dëgg yàlla teraanga yëpp ñooma. man defuma dara. yow daal da nga ne aywa rek nga ne aywa. kenn laaju ma dara jigéen ñi ñoom ñoo taxaw. Maguette Sarr Bintu Diaw Oumou Diallo Fama. ànd ak ñoom Ndeye Sall ak Serigne Bigué ak ñoom Nabou. lépp ñoom. ñu dañu jekk rek gis ñuy teg. ñoom daal ñoo def seen xéwal yi ñoo def seen xéwal. ah dafa mel ne que adduna bi yéen a ngi koy seetoon ñu ngi fi kër maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall tabaarakallaahu ñi ci xéwal. parce que nag li ci coow mooy dafa am yoo xam si jóge du Sénégal. waaw soo xoolee bagage xam nga ne Italie laal na ci. waaw doon am benn moodu bu jigéen. waaw faatu bu jigéen saa laay wax. Maguette Sarr bi ñëw yaakaar naa da banal saa bëri ko ba fees la indi. bëri ko ba mu fees. bëri ko ba fees la indi lépp ngir gàmm. kon caalee ni waxuñu dara de. caalee ni waxuñu dara. mais nag Alaaji moom du toba xam moom du bàyyi mu sedd. Souleymane Bett wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba léegi. li mu njëkk a jox nag li njëkk a jënd. nag ni yàpp ba bu dara manqué. ndeysaan. waaw jabar bi soxna bi di jox ma nga ne moom gisoo ko ma def teraanga yi. lépp daw ñib. donc nag Xadi Sall suñu xalifa général ba ana Xadi Sall. kon waaw soxna Xadi ñu ngi lay nuyu. waa leen fay. naka bis bu tedd bi nga xamee tabaarakallaahu yaakaar naa ne ñu tuddee ko sa baay Alaaji Mbay Njaay sagata ñu ñëw ci kër maam Cheikh Ahmed Tidiane Sall adduna bépp di la seetaan bis bi yow noo ko gisee. waa Alaaji Mbay Njaay bu tuddee bis ma dina rëy dina war a neex. Alaaji Mbay Njaay kër ak kër Tidiane Sall moom mburoog soo la. boole naan wala boole tur rek la. ñu dañuy sant yàlla suñu borom. jul seen naa xam ne sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan suñu waajur yi jiitu. dañ ñaanal yàlla xaj ba pare. dañ ñaanal yàlla ci faa jëmee fi daw si. ndax lépp ñoom
sama yaay moo toog ci kër gi naaj fekk ko fi lépp ci nekkee moo ko waral daa toog fi suñu bàyyi ba lii lépp ñëw ñu sant yàlla di leen sant léegi di sant sama jaw di sant sama rakk yu góor yi di koy jëf ba Sall xam ne mooy taw bi ci su Allah Sall ci Souleymane Sall ba pare sant seen i jabar ba pare sant seen i jabar ñoo la ci kër gi di togg di yegg di fóot di paase yor gane ci kër gi tey nag gàmm gi nag dafa ala daw me dafa ala daw me tey ndaw ko ndaay bu ñëwee ba duñ fi bàyyi seen i dal tey moom bàyyi dara mu sedd daa ñëwul woon ñëpp jaw def ak ñoom mu jàllo def ba mu baax danam ñu yéene samay nag ak samay dem leen ne ba def ba mu baax ñoo def lii lépp kon nag yaa ngi sant ndaw ñi sant yàlla di gërëm sama rakk Ndeye Sall moom tam maa ngi gërëm sama doom yi sama jabar caam boobu seen fay moom su ma dikkee demete ca kaw may at di ma taayaal di ma njaral soo may naan ma caal ma fonte dama wël sama tool ma ñëw ko doo bëgg béet di ñaan yàlla rek yàlla am lu sol ne alaaji Cheikh Diane Sall amiin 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 te Pape Sall mi yàlla ko yàlla saxal yàlla gi jiite njaboot amiin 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 yàlla ko ñaanal yàlla di ko ñaanal ñi Alaaji Sall di ko ñaan tam di ñaan Souleymane Sall yàlla ko bind buti wërsëg yëpp lépp ñu seenu ñu am jërëjëf kon nag mbokk yi daal gis ngeen que nii mu am solo jëriñ la amul ndey amul baay am tuuti ay at nijaay ya dem ci di ko dëgg kenn du ko yëgif wax la nag ci biir wax kon noo ngi seede ne sunu waajur wii ñu tudde bis bi tey daam ak ñi ko jiitu woon junj bi nga xam ne moom lañ ci war a jàngee fi muy mujje mooy royuwaay bi rek mënuñu leen a delloo si moom mooy roy ca loolu nag rasulillahi ci boppam saxit nag loolu dong lañ man ci moom ndax alquran daf ne wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana roy leen royukaay képp la doon ci yéen li mu doon jëf jéem leen fi mu doon jaar jéem leen fa jaar lam doon wax ngeen di ko wax lam doon defare ngeen di ko jéem a defare loolu mooy seenu sas yéen nas mooy sunu sas mooy sas bi waa bëgg sagata bëgg a wone pour doomi sagata yi ne lii la Baye Mbaye Ndiaye ne woon Baye Souleymane nekkoon ci Baye Alaaji Amar Kébé wekk bi ak ñeneen na nekk ci sas woowu liggéey ci di jokkale di muñalante di jàppalante ngir luy suqali suñu dëkk bi maa ngi leen di sant di leen gërëm di des incha allah bu ñu dajee ca tànt ba danañ ko mën a eggale fa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. mooy monsieur le maire. macha allah Baye Diadia nee na lii monsieur le maire wax ci jumaay sagata jumaay may sa Ndiaye ya nekk Kébémer dem na ba bëggoon koo dagg ay kanti moom mii moo ko yeggal ba nu duggee ci oto ba géewul lanu dem kër Cheikh Sadou Diop moom mii moo ko yeggale ñu jóge fa dem Ngourane xool jumaa ja mu ni peinture doomu leen soxla moo ko def bërki démb conseil des ministres mu nommé ko directeur def ko lan ko nommé social moo ci ëpp moom nee na jàng na kër Baye Ibrahima Dia dem na Cori waaye da doon gunge moom Baye Diagne nee na tur wa ci arab Baye Diagne nee na mënu koo wax waaye nee na xam na lu jëm ci jàkka jëm ci jumaa jëm ci ndimbal moom la ko président dégg muy wàkk Baye Diagne xam naa lu ci bari ngoon rek lan ko mën a wax. jërëjëf Baye Diagne asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo di ziar Serigne Soye bu Abou Mbacké Serigne Moustapha Bassirou ñu ngi koy ziar di rafetlu taxawaayam bu baax ci diine ji ak ci dëkk bi di ñaan rek na gudd fan te wér macha allah sa way jur ba Serigne Moustapha Bassirou de bu dellu si woon fii dana xam ne ki mu fi bàyyi mat na fee bàyyi nag pencum Touba Kajoor mais boulevard Serigne Mountakha Bachir damay ragal sax Serigne Moustapha bu ñëwoon bu ñu nee ko fii la mu ne déedéet da ngeen ma fi ngeen ma yóbbu du foofu de te nag li may wax sëñ Abo sooy bu man sama waajur tudde na ko doom waajuram la bëggoon a tudde doom ji tudde ko Serigne sooy bu mi sama mag Serigne Moustapha Bassirou lañ ko tudde woon dafa wàññi ko kon
taalibe laa ci kër gi sama baay it moo ma dugal ci kër gi teel maa woon sëñ Abdou Hakim Bassirou ba may xale bu ndaw waaye sëñ Abo dafa joué wala président association sëñ Abo mi ngi fii ko fii di ko joué nekk tamit régulateur social di nuyu sama way jur yi toog alaaji Serigne Gueye alaaji Maas alaaji Ablaye Diop alaaji Ngub président Allah Baye Serigne Samb ku ma tëb nga baal ma di leen nuyu bu baax le chef du village Baye Bada ñoo ngi lay jaale sunu way jur alaaji Papa Gueye di nuyu waa kër gi waa kër alaaji Mbaye Ndiaye yàlla suñu borom yokk ay yërmande ci kawam yàlla na suñu borom yeesal yërmande ci kawam nuyoo bi nag maa ngi koy teg ci sama loxo mag nas comme gisuma xaadim nga jàllaleel ma ko ci waa kër gi yëpp di wax ne du ma ci sori ndax li ñu waroon wax ci Baye Mbaye Ndiaye chargé de la communication wax na ko muy Modou Fall monsieur le maire wax na ko Alaaji Jaabi wax na ko Mbaye Sarr Fall wax na kon la sama papa waxoon rek ab sa ndax la ci garab la mu dar rek nga xam ku ne la nga xam rek nga ciy wax ku ci doon wax fii ba suba du jeex ndax lu toll ne sagata ñu dem ba dénk la waxu yii ñu wax yëpp waxuma ko de ndox mi doon dundal sagata Alaaji Mbaye ko yoroon booba 700 li ñuy fay par kër ñun nag ñu màgg ak moom ànd ak moom di gis muy doxal di jubal di defar lépp tege ci loxoom ba yàlla moom ko mu dem dara ñaaw doomam yi it noonu lañ fi nekkame li ma waxoon ci suba sama papa Serigne ngay amal rek ma ne butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ Baara Ndiaye jàmbaar dëgg Nasiru Ndiaye ak i rakkam ñépp duma lim kenn yabu leen kun dimbaliwut it dimbali woo leen nag di nuyu sama jàmbaar yi nga xam ne ñooy waa bëgg sagata sama mag Mbay Caam maa ngi lay nuyu moom it jàmbaare loolu ànd ak ñun di ñu puus Mbay Caam sama nawle yii ma àndal di waa bëgg sagata te ku ci ne gën maa bëgg sagata ku ci ne gën ma koo mën a yor ñu lànk ne ma yaa ko yor te mu wér ma ne yoruma jàng wa yoruma xel ma yoruma daraja du ko mën a yor waaye ñoom xëy na ñoo gis ci man lu tax ñu nanguwuñ koo jële ci samay loxo maa ngi leen di sant di leen gërëm te di wax ne fi ngeen ma teg de yàlla na leen fa suñu borom teg maa ngi ñaan sëñ bi na nga ñu ñaanal ci sunu ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na nga yàqu yàlla boo ko fekkee ndax ay gor a fi toog de sëñ bi gone yi bëgg sagate yi góor ak jigéen mag ak ndaw ba ci daayira yi ba ci mbootaay yi soxna astu sa moom ni mu jàppe bëgg sagata ak yeneen mbootaay yi ci dëkk bi ku ci ne da ngay jël sa alal bi ci def bopp bis bi taar monsieur le maire mii ba ñu tàmbalee ba léegi bëgg sagata ba léegi lu ñu ne ànd na caag ñun wallaay lu mu ne ànd na caag ñun wax ji daal damay bañ mu gudd te comme des na ca kanam des na ko àggale maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp Mor Gaye chargé de l'organisation sans faute Mbaye Sa Cissé macha allah Maysa Diop Modou Kébé Diop Baye Omar Diop bàyyiwuma kenn Ibrahima Jong ku ci ne da ngaa wax sa loxoy mbubb président Ousseynou da ngaa wax sa loxoy mbubb ndax bëgg rek bis bi jag waaye jar na ko ndax Alaaji Mbaye Ndiaye ndax wax dëgg yàlla lebal nañ ci dëkk bi loo xam ne 5e édition bii ñu ko jagleele wallaay bu ñu amoon comme ni ko Modou Fall waxee lu ko ëpp ñu jox ko kon njabootam yàlla ci suñu borom teg loxoom yàlla na ngeen raw seen way jur wa aw fan lépp lu baax li mu def ci dëkk bi yéen a ngi ci yàlla na ngeen ko def lu kawe njot def ba def la mu deful woon lépp lu mu naa loon ngeen àggale ko asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. mbokki sagata salaamaaleykum mbokki Kajoor mbokki Njàmbur ci turu waa kër Baye Mbaye Ndiaye
ak njabootu Kalassane Ndiaye gépp nga xam ni ñi fi teewal dëkku Kalassane Ndiaye di nijaay góor Ndiaye mii ak nijaay Modou May jóge Kalassane nga xam ni ñoom ñoo góor gi ñoo bokk baay ñoom ñooy borom bis bi xanaa andi tuuti ay kàddu seede loo xam ne rek ci suñu waajur suñu nijaay Mbaye Ndiaye am na ku ko wax léegi mooy ki doon def waxtaanu arab yi doo ñu koy wax Mbaye Badoor Ndiaye di waajuram Nasru Anta Gueye di waajuram wu góor bis bi nag bu ko sagata tuddee Baye Mbaye Ndiaye daf cee am loo am solo loo xam ne da cee am te jataay bii ñu nekk nii feeñal ak orateur yi fi jàll li ñu wax ci histoire sagata ak li ñu wax ci góor gi kon mooy li tubaab bi wax ne rien n'est hasard amul ndax góor gi Mbaye Ndiaye sagata gi am na ku wax sànq ne bi mu fi ñëwee dañ ko dalal waaw dañ ko dalal mais nag dafay bokk te ñëw na ci biir wax ji ay yoon yoon mel na ne dégg naa fi baatu barget am na nag barget boo xam ne mooy maami Mbaye Ndiaye sagata bi muy barget lam ndey la baaraam ñu tudd fi léegi turu Cheikh Omar Sarr bi nga xam ni moo représenté suñu waa kër maam Omar Sarr ak confrérie Xaadiriya ñoom ñuy yàgg wax bokk bu ñu amoon ak góor gi xale yi tamit di ko wax muy lu gudd loo xam ni xajul fii ci leeral waaye amaana bu ma nee ci maam nii lañ daje moom dana ko xam ndax moom Cheikh Omar Sarr Balla Ñang Fallou maamam ak Ramata Ñang muy jur Bakar Ramata muy jur Nasru Anta Gueye muy jur Mbaye Ndiaye ñoo bokk benn baay Bakar soxna Seck moo leen jur ci Ngourane noonu la bokkee suñu sang bu baax bii sëñ Abo bo loolu dafa gudd du ñàkk bis sëñ Abo ñu daje ma wax la ci maam moo dajeeg Mbaye Ndiaye di jaajëfal nag suñu Baye Jaaja Mbay nii Baye Jaaja yóbbante àq la Jaaja Mbay département Kébémer xam naa bala ñoo tàggoo danaa la jox numéro bu soob yàlla rakkama nga ne toog ñoo bokk ndey ak baay kon mu mel ne yomb waaye tamit du ma jafe ndax wax ci Mbaye Ndiaye mooy wax ci man moom sama way jur ñoo bokk ndey ak baay comme ni ko ñëpp waxe xam nañ ko as gor la ab jullit la taalibi Serigne Fallou la waaye kër doomi Serigne Touba yëpp foo ko fa fekkit defe ni moom foofa la dëkk moom nag cosaanam dañ ciy siiwal Kalassane Ndiaye waaye gën naa yéeg loolu ndax moom sëtub Njaajaan Njaay la kon origine ba Jolof la wante moom mi ngi ci bokk ci askanu meenu Tayjeeg meenu Tayjeeg it boo demee mooy ñi nga xam ni ñoo doon borom ndomba tànk yi ca Waalo kon ndomba tànk la woon Waalo Jolof Kajoor Bawol fu ci nekk maamu na fa bu waxtaan wi gënoon yaatu dinañ ko indi kon boo déggee olof di wax naan diw mooy Sénégal lu mel noonu moo tax ndax moom ni mbokkee Sénégal ba ci néegu barget boobu noonu mu ci bokke njóobeen tii ci sagata
waa kër saa xewar yii na mu bokkee ñoom loolu yëpp lu ci ne mën na leer comme waxtu wi daa jege nag man bu fekkee am naa ci ndigal dama doon sopp bu ñu demee jox waxtu wi àqam ba mu mat bu dee dañuy dellu ci waxtaan wa xayrun bu dee dañuy jàppit weneen waxtu xayrun kon noonu mu ko waxee rek sëñ Pape xanaa ma delloo la micro bi sant nu mu bëgg sagata nag ñoo leen di sant man defe naa yéen maa ngi yéen bi mooy sama ñaareelu rendez-vous ak yéen ndax ñëw naa fi fekk ngeen am journée culturelle journée bu ngeen defaloon góor gi xaw ma journée la woon xaw ma 72 heures am na kuñ fi yebaloon ñu ñëw fii ma doon ci def ci waxtaan ci góor gi. téléphone yi bu ñu koy yor. waaye téléphone yi bu ñu koy yor. bu ne nga dégg ñu ni waxtaanu Pape Diakhaté. bés bu ne nga dégg ñu ni waxtaanu Pape Diakhaté. moo tax Baye Jaaja. cosaanu Sénégal yéen a bokk cosaanu Sénégal. kon Souleymane ñu jël kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi yëkkati sunu kàddu. nu baal ma ne du Souleymane ay wax. njabootu Serigne Mbaye Ndiaye ñooy wax. ci njiital Serigne Khadim Ndiaye. yàlla suñu borom dogal dafa dellu ca tool ya waaye bu fi nekkoon lii ñuy def moom la war ndax mooy suñu kilifa waaye ndigal loolu da ko wàcc ci Serigne Nassirou Ndiaye mi xam tey moo nu fi nekkal mooy daalu kër gi kon ba tey moom waroon toog fii ngir jot li turu njaboot gi waaye comme ñun dañoo tënk ci ak kilifa te ku mag rek yaay suñu kilifa kon lu nu def loo rek bu nu neexee dañ ko def bu nu naqaree dañ ko def kon suñu kàddu googu ci turam nañ koy yëkkati ak turu njaboot gi ngir wax fi ay kàddu dana néew na ndax ñaari taa lay doon comme cérémonie day am waaye nag jëf juree ji bu leen ko jëfee mënunoo bàyyi ba foofu di ko wax nit nag bu la jëfee jëf ju baax da nga koy waxe fii nga li nga man fii rajas bu nu àggee foofu mattale ko kon suñu kàddu googu ñu yëkkati gannaaw bi nuyoo sëriñ Abo bi nga xam tey mooy bi sëriñ Touba ci jataay bii ñu ngi koy nuyu di koy jox suñu nuyoo ak nuyoo njaboot sëriñ Mbaye Ndiaye ngir mu jottali ko képp koo xam tey rek yéen a bokk yoon wi ngeen di bàyyi ci biir tund sagata bi day yóbbaale ñëpp di nuyu alaaji Amar Lo ki nga xam tey mooy suñu maire sagata ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu ñu ko nuyoo képp ku mbokkal yëngut rek ci wàllu woowu day yóbbaale sa nuyoo di nuyu suñu wayjur yi nga xam tey ñoo àndoon ak suñuy wayjur nekk fii buñ ci tuddee bàyyi suñu ngay Amar day yóbbaale ñi ci des ñëpp buñ fa jógee dañuy nuyoo sëñ Pape Diakhaté di xëy moo xam ne sunu sang la suñ ko nuyoo day yóbbaale képp koo xam tey dañuy tudd sëñ Mbaye Ndiaye dina tudd di nuyu dëkkandoo yi xam tey moom lañ bokk dëkkandoo Touba Kajoor gii ñu ngi nuyu ñëpp ci turu njaboot sëñ Mbaye Ndiaye du nuyu président daan ngay bëgg sagata tey ñun waa kër sëñ Mbaye Ndiaye dañoo amee ñaar taxawaay donte ci bëgg sagata lan bokk ña nga cee def lan war suñ kem kàttan cir bi delluwaat tegwaat suñ kaw kon ñaari taxawaay lañ ci am ndax première édition ba ba nga ko taxawalee man ak ku mel ni man kenn participé si woon doona bàyyi ñu màgg ba mbàngal ba jàll ban xëy suba ma toog sama place di toog di déglu nit ñi di wax ma dugg sama biir place yee daal sama bopp ñu mën na maa doon doole Mbaye Ndiaye dëkk ci dëkk bi ñuy def lu baax ñu taxawal lu mel ni ma am ci xalaat war ci am ci doole war a def defuma ko loolu gàcce la ci man ñu woote gi ñëw ci président sa kër 18 heures ba may dem kii junni laa yor mbay doon léegi nii mbay saar ngi nii ba maa kii ne salaamaaleykum bala maa wax nan ma dagal carte barke carte membre nan ma dagal bu dee junni nan ma dagal bu dee 1000 francs nan ma dagal ñu ma 1000 francs mbay doon de saar mais moo ma dagal la ma ci jublu mooy man lu ma bokk su ma cee waree wax dama cee wax lu ma bokkul dama cee maandu loolaa tax ma sab ci biir bëgg sagata boobu gannaaw boobu ñu ci bari convaincre naa leen ban participer te loolu liggéey ngir bu sagata gi ñu bokk ngir war a liggéey boobu loolu moo tax kon loolu daam initiative bi rafet na jëf ji rafet na xalaat bi rafet na dana métti nag yéene ne ci kaw di defar di wax waaye nag ñu ngi seen gannaaw duñ leen dinget waaye nag lu leen fu ngeen yëkkati rek dañ leen ca fekk kon loolu ñu ngi koy seeral mbooloo mi bu leen gisee tey bi ñu ubbi jataay bi ñu indi discours arabe ndax wax sëñ Mbaye Ndiaye xam ne nitu daara la njabootam yëpp lii ci daara la ñuy yóbbu ñu jàng alxuraan ñu ko monsieur le maire waxee
ñu bari moo ko nag alxuraan ñu mukk lu wàcc ci nam suñu baay bee doole ci ne kaa yu jigéen nit am na ci kon loolu ci liggéeyam la kon président ñu ngi leen di ñaan bu ngoonee ngeen may nu am na discours français boo xam ne war nañ ko def ci biir base ba te biir njaboot suñu mbay jaay ci la war a génnewaat kon dañuy xam ne tey moom léeg-la doon liggéey waaye yàqu ñu liggéey bi yokk nañ ci loo xam tey incha allahu at yii ñëw ci kanam fu mu tuddee cadre bu dëkk Sagata des na ci limaale doon mbay jaay ay baccalauréat yaa ngi fi ay BFEM ca gone yaa ngi jàng te incha allahu alxuraan yi jiitu ci ñoom xam-xam tege ca te lii ñuy xëccoo ci wàllu càmmoñet incha allah ñu ngi ci investi seen i njaboot bu boobaa boo liggéey lu ñuy def ci dëkk bi dañ leen ca boole kon nag loolu moom njaboot su mbay jaay ñëpp màngoo nañ ci te taxaw nañ ci ñu def seen gëm kàttan kon loolu dañ ko doon leeral sëriñ Daam li ngeen def rëy na lépp li ngeen wax ci sëñ Mbay Njaay jataay bii ngeen def wér nañu suñu bàyyi ku baax la wér nañu ko taalibe la woon wér nañu ku bëggoon lu baax la waaye yëpp ñu leen yàpp koo xam dañuy tant bu dee bépp di leen invité ngeen dagg seen yitt dañ leen wax suñu bàyyi ku baax la kon li ngeen ñu defal mënuñu ko donte xam nañ looloo nekk suñu way jur kon loolu ñoo ngi leen ci sant ñoo ngi leen ci gërëm ñoo ngi leen ci ñaanal di leen xam ne bis bi kat wéetu nit képp koo xam ne dañuy tudd sëñ Mbay Njaay ngi la tudd yaa ngi ci biir jataay bi ñi mën a ñëw nan ñi mënta ñëw yónnee nan ñi am gànt téye leen mënuñoo ñëw leen di ñaanal suñu borom bu dee saafara wala jàngoro leen fi te yàlla suñu borom saafara loolu ban mën a ñëwaat ci jataay bi kon loolu dafa bokkoon ci kàddu yoo xam tey njaboot gi ñoo waxoon nañ ko yëkkati waaye loolu nañ ci loolu waaye di leen xamal ni incha allah bala ñu àgg ci cérémonie ba ndax ku tudd sëñ Mbay Njaay tudd waagal sëñ Fallou ñeen fa seqal ñëpp war leen ko wax ñeen ñi sax dañu nanguñu leen ko wax la boog ñeen ñi dañ leen ko yebbil ngir bañ ñu ñëw ndax xat-xati jamono yi waaye ban dégg ñi ci bari ban ko déggee dañ leen yebbil waaye dañ bisu sëñ Mbay Njaay incha allahu dañ cee teew kon ngeen bàyyi kon cérémonie bu ngoonee ragal nañ njort ni tey da ngeen am gan yoo xam tey ay kilifa lay doon te dara tax leen jóg ngir bisu sëñ Mbay Njaay bi kon loolu ngeen bàyyi wàllu xel la ca des ñu ngi santaat rek président Dame Gueye cër bi rëy na jëf ji rëy na alaaji Amar Lo da ngaa nettali sànq ci sëñ Mbay Njaay li mu doon daxale ak na ni nga ko war a royee ci jàmbaar ak liggéey ak maanute daam sagal ngeen sëñ Mbay Njaay waaye sagataa bu njëkk a sagal nan la ko sagata njëkk a sagata yi xëy na du moomi sagata waaye ku tudd sëñ Mbay Njaay foo ko teg ci sagata kon sagata delloo dara na Mbay Njaay ci dàkkantal koo tudd Mbay Njaay dañ ca def sagata jooja kon da ngeen a dolli rek waaye sag ba amoon na waaye da caa gën a rafetal kon loolu lu rafet la Amar Lo bi nga ko waxee nga ne liggéeykat la woon daanoon dajale ak njaboot ñëpp toog mu leen nit bu dee liggéey dafa war a mel ni ku ci mbaam yaram dégg nga wax ma bu dee liggéey wala lu ne dafa war a mel ni ku ci mbaam yaram xam ne yàgg-yàgg dañ ci dugg kon looy def war nga koo xam ñaareel ba mu ni nit de lépp lu muy def dafa war a mel ni biteel bii ku ne xam ne biteel bi ndox ci ne kon nit lu muy def war ngaa xool ni lii ngay def kat koo gis xam ne ne ci biteel ba kon nag loolu daana nu ko dénk comme dafay am ñaari temps dañuy gàttal kàddu yi foofu rek bu ngoonee ah luñ ci am ndigal rek incha allah dañ ko motti ndax njaboot gi ñu ñëw bari na te ñun ci war a tudd bari na moo tax dañuy gàttal foofu kàddu incha allah bu ñu àggee ba ci bis ba te ngoon lu ci war a leer incha allah dañ ko leeral ñu ngi tudd baax te jéggalu kàddu yi nag dañu koo jox ci kilifteef sañ ñu koo bañ moo tax ñu def ko waaye nag seen yéene seen bëgg-bëgg ngir jotal seenu cant ak mbégte ci waa Sagata man ñu matiwu ma ko ci xam-xam matiwu ma ko ci xalaat matiwu ma ko yéene xanaa damay nab na bi rek di wax kon ñu ngi tuubal ñëpp jéggalu wa salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërë ngeen jëf Baye Modou maa ngi jëf. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.